waaw kay asalaamaaleykum ki nga xam ne dafay laaj jigéen joo xam ne borom këram da koo takk balaa mu koo gis jëkkër gi fase ko borom kër gi fase ko wala borom kër gi dee ci diggante bi moom naka lay def. loolu nag alxuraan jàngale na ko mu nekk njàngale moo xam ne njàngale mu leer la lu kenn ku ci ne mën a vérifier boppam la ndax loolu tamit dina ci am solo lépp lu ñu wax rek suñ joxee référence bi kenn ku ci ne mën a dem liiroo ko boppam xam ne yàlla lii la wax ci mbir mi. li nga xam ne mooy li jiitu mooy jigéen boo xam ne góor takk na ko avant maanaam ñuy gisante muy avant ñuy consommer mariage bi yàlla dogal ñu tas. loolu ku dem ci surat 33 muy suratu ahzab ay 49 di nga fekk yàlla di wax ne yaa ayuha alladina amanu ida nakaxtumu muminat summa tallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min hiddatin taatadduunaha fa mattihuhunna wa sarrixuhunna saraaxan jamila. yàlla di wax ne yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm su ngeen takkee jigéen joo xam ne ñu gëm lañu ay jigéen ñoo xam ne ñu gëm lañu ginnaaw gi ngeen fase leen lu jiitu ngeen di consommer mariage muy lu jiitu ngeen leen di laal mun noonu la ko waxee nag min xam bi an tamassuhunna mu ne jigéen ñooñu du war ci ñoom li ñuy wax idda maanaam du war ci ñoom li ñuy wax idda maanaam jigéen joo xam ne yàlla dafa dogal nga tas lu jiitu maanaam ñuy consommer mariage bi jigéen boobu du jàpp idda. yàlla nag léegi mu wax ku góor ki ne ko fa mattihuhunna wa sarrixuhunna saraaxan jamila su boobaa nag ku góor ki na am loo xam ne dina ko yëkkati jox ko ndaw si ba pare nag bàyyi ko nag ci bàyyi win wu rafet. loolu mooy li nga xam ne moom la yàlla jàngale ci cas bu njëkk bi. su fekkee ci deuxième cas bi ki nga xam ne góor da koo takk avant mi gisanteeg borom këram yàlla dogal borom kër gi gaañu ci diggante bi boobu moom ak ki nga xam ne moom gisante na ak borom këram ñoo bokk yem. yàlla dafa ndax su la xasee takk rek lu mën a xew sa soxna la maa lu mën a xew yow soxnaam nga yow su boobaa même su fekkee ne sax maanaam yéen avant ngeen a gisee moom gaañu na lu mën a xew yow da nga koy tënj. loolu tamit yàlla moo ngi ko jàngale ci suratu Baqara muy surat 2 ay 234 yàlla wax ne wallazina yutawaffawna minkum wa yazaruuna azwajan mu teg ci ne yatarabbasna bi anfusihinna arbaata ashhurin wa ashran mu teg ci ne fa ida balagna ajalahunna fala junaha alaykum fi ma faalna fi anfusihinna bil maaruf. yàlla tamit jàngale ci aaya boobu ne góor ñi nga xam ne dañoo faatu te bàyyi ay soxna mu ne soxna yooyu kenn ku ci ne ci moom nañu yeeru ci ñoom maam 4 weer ak fukki fan nga xam ne kon lu mën a xew jigéen su fekkee ne góor da laa takk avant ngeen gisee mu gaañu ci diggante bi moom ak ki nga xam ne moom xam na borom këram ñoo bokk yem lu mën a xew day tënj 4 weer ak fukki fan. yii nag mooy li nga xam ne moom la ci yàlla jàngale bu njëkk bi mu ngi nekk ci surat 33 maanaam aaya 49 muy suratu ahzab bii muy nekk surat 2 aaya 234 muy suratu baqara aaya 234 macha allah sant yàlla jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum.